الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار معاشر المسلمين والمسلمات أوصي نفسي وإياكم بتقوى الله جل وعلا وأن نقدم لأنفسنا أعمالا تبيض وجوهنا يوم نلقى الله يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم أيها المسلم روى الإمام مسلم رحمه الله عن أبي ذر رضي الله عنه قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول فيما يرويه عن ربه تبارك وتعالى يا عبادي إني حرمت الظلم على نفسي وجعلته بينكم محرما فلا تظالموا وما نراه في هذا الزمان أيها الإخوة من انتشار الظلم بين أوساط المسلمين لهو والله يدمي القلب ويدمي العين ولقد انتشر الظلم في هذا الزمان وأصبحنا نراه في كل مكان انتشر الظلم في بيوتنا فكم من أب أو ابن يظلم أولاده وأباه وأهله أو من يعول انتشر الظلم بين الجيران كم من جار يظلم جاره ويؤذيه في عرضه ويأخذ من حقه ويقتطع من أرضه انتشر الظلم في محاكمنا كم من رجل يحكم عليه ظلما ويشهد عليه زورا ويدخل في السجن قهرا وليس له من ناصر إلا الله ناصر المستضعفين ولا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون إنما يؤخرهم ليوم تشخص فيه الأبصار mbokki ginnaaw bu ñu sante borom bi subhanahu wa taala di ko jéggalu te di ko sàkku ndimbal ci li nga xamante ne ni mooy lépp lu mu ñu sas ci ay jëf te di muslu ci moom borom bi subhanahu wa taala lépp loo xamante ne ni suñ mbonteefu bakkal la wala suñ ñaawteefu jëf di seede ne amul kenn ku jub lu dul ne borom bi subhanahu wa taala moo la jubal te seede ne képp ku yàlla namm ci moom dëng amul kenn koo xamante ne ni mun na ko amal am njub te di seede ne Muhammad yàlla moo ko yónni te jaamam la mbokk yi ñuy dénk suñu bopp te di leen dénk li nga xamante ni mooy ragal borom bi subhanahu wa taala te ñu waajal suñu bopp ay jëf yoo xamante ne ni jour bi nga xamante ne dina am ay xar kanam yu weex tàll yu kontaan yu yàlla di teral pour ñu mun ci bokk mooy jour boo xamante ne nii alal dafa jëriñ ay doom dafa jëriñ pouvoir dafa jëriñ xol bu sell rek mooy li nga xamante ne ni mooy muccal boromam ci jour boobu ayyuhal muslimun ñu ngi jëlee ci imam muslim mu ñuy nettali xadis boo xamante ni mu ngi ko jëlee ci abi zar radiyallahu anhu
di wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy nettali jëlee ci borom bi subhanahu wa taala te loolu suñ ko waxee mooy xadisul qudsi mooy xadis boo xam ne yonent bi moo ko solo jëlee ko ci yàlla mais xadisul nabawi mooy xadis boo xamante ni saxaaba yi ñoo ko solo jëlee ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon ba léegi xadis boobu wuute nag li nga xamante ne mooy alquran ndax alquran lépp lu ciy jóge ci borom bi day jaar ci jibril doog a yegsi ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mais su nekkee xadisul qudsi mooy lu jóge ci yonent bi yàlla ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam direct borom bi subhanahu wa taala di wax ni yéen suma jaam yi man de araamal naa tooñ ci suma bopp tooñ dama ko araamal suma bopp loolu day wane ne bàkkaaru tooñ lu mu réyee ci borom bi subhanahu wa taala ndax amul dara lu ñaaw loo xamante ne nii borom bi nekk na koo xamante dina ko def mais soo gisee mu seggi lii ci ay bàkkaar yu mu gën a bañ ne lii nii man mii sax dama ko araamal sama bopp yàlla mooy wax ba pare ma def ko mu nekk lu araam seen diggante yéen nit ñi yéen jaam yi kon bu leen di tooñante mu nekk loo xamante ne tey suñuy xool suñuy jamono ci dafa tasaaroo lool ci diggante jullit ñi ba nga xamante ne ni borom xol suy gis luy xew li ci ay tooñ wallahi xolam dina jooy deret ay bëtam du mun a fer ci ay ronkoñ ngir li nga xamante ni moom la ñuy gis ci ay tooñ yu tasaaroo ci jamono bi mu nekk bépp place boo dem bu ne nga fekk fa mu tasaaroo fa mel ni foofu rek la nekk soo ñëwee ci kër yi fekk tooñam fa tasaaroo nga dem ci dëkkandoo yi fekk tooña nga fa tasaaroo nga dem fi nga xamante ni encore mooy tribunaux yi nga fekk tooña nga fa tasaaroo loolu nekk loo xamante ni mbir mu ragalu la te képp ku ci yënguti wala di ci dox wala di ci wax pour rek intérêt aduna da nga xamul ndax borom bi subhanahu wa taala mooy wax ci alquranam ne wala taxsabanna allaha gaafilan amma yacmalu zalimun innama yuaxiruhum li yawmin tasxasu fihi al absar mu ne bu leen yaakaar ne yàlla dafa sàgganee ñi nga xamante ne ay tooñkat lañ yàlla gisu leen wala yëgu leen wala xamul lu ñuy fexe wala xamul lu ñuy def mu ne bu leen yaakaar loolu mukk yàlla nee na dama leen di yéexee ba jour bi nga xamante ne nii mooy jour problème ci ñoom jour boo xamante ne nii ay problème yu bëree bëri ñooy tegaloo seeni kaw jour boobu laa leen di xaaree mbokk yi ñu gis ne borom bi subhanahu wa taala maanduteem fii ci àdduna dina ko fi saxal même ci àllaaxira dina ko saxal ba borom bi subhanahu wa taala mu ngi waat ci koo xamante ne dañ ko tooñ ku yëkkati ab tooñ ne ko yeneen yàlla jàmbatal yàlla ab tooñ bu ñu ko tooñ yàlla dafa waat ne wallahi suma màggaay dinaa la dimbale même su nekkee après mu nekk loo xamante ne yàlla su waxoon rek doy na mais lépp lu mu dem ba waat ko mooy wane ne loolu lu feddali ko la ci moom ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañuy wax ne keroog yawmal xiyaama borom bi subhanahu wa taala dina fayul tooñ yépp ba ci animaux yi ba ci bàyyima yi xar bi nga xamante ne nii sax dafa amoon béjjén di noggatu beneen xar bu amul béjjén yàlla dina def ci moom béjjén mu fayu li nga xamante ne moom la ko doon xar boobu di def rawatina li nga xamante ne nii mooy nit kon su nekkee tooñ ba ci diggante nit ak nit nan lay mel moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ngi wax ne ittaqu zulm fa inna zulma zulumatul yawm alqiyama na ngeen moytaliku li nga xamante ne mooy tooñ ndax tooñ nekk na ay lëndëm ci boromam keroog yawmal xiyaama ay lëndëm rek la lay doole doo xam fooy teg sa tànk doo gis dara mu nekk loo xamante ne nii dara tayku la ko lu dul li nga xamante ne nii tooñ la ñu xool dernier discours bu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def mu nekkoon ci aj nekkoon ci arafa mu toog taxaw ci kaw doju arafa laaj saxaaba yi ne leen ban jour lañ nekk nii ba saxaaba yi ñu ne ñoom dañoo yaakaar noonu yonent bi beneen jour lay wax bu bokkut ak jour arafa mu laajaal leen ban réew lañ nekk ban place lañ nekk ba ñu yaakaar ne yonent bi beneen place la namoon bu bokkut ak palaasu arafa bi mu laaj leen ban mois lañ nekk ñu ne ñu dem ba yaakaar ne yonent bi beneen mois lay laajtee bu bokkut ak mois bi ñu nekk après mu daal di ci teg lii nga xamante ni mooy waxam ji mooy inna allaha harrama alaykum dimaakum wa amwaalakum ka xurmati yawmikum haada fi baladikum haada
wa fi shahrikum hada mu di ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne yàlla araamal na seen deret ak seen alal comme nu mu ormaalee jour bi nga xamante ne moom ngeen nekk te mooy jour arafa ak place bi ngeen nekk te mooy palaasu arafa ak mois bi ngeen nekk ci mu bokk ci ashurul xurum nu ko yàlla ormaalee noonu la ormaalee li nga xamante ni mooy seen deret ak seeni alal kon nag bu leen dellu suma ginnaaw di tooñante ba ñenn ci yéen di rey ñenn ñi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ñu dénk ci xadis boo xamante ne nii wax na ko suñu yaay Aïcha nettali ñu ko nee na man zalama qayda shibrin min al ard tawaqahu allahu fi 7 aradin yowma alqiyama képp koo xamante ne tooñ na ab mbokkam ci suuf luy tolloog shibr suñ ko waxee mooy natt boo xamante ne loxo lañ koy nattee lu toll nii képp koo xamante ne jël na ko ci suufu nit ci ab doole mu ne keroog yowmal xiyaama loolu lañ koy xojee loolu lañ koy takkee ci baatam muy lang ci juróom-ñaari asamaan mu nekk loo xamante ne nii lu rëy la ci kuy xalaat yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañuy wax ne képp ku am tooñ bu dox sa digganteeg sa morom na nga fexe set ci balaa jour di ñëw jour boo xamante ne ni xaalis amut bi nga mën a fayee wala dinaar amut xaalis amut lu am rek mooy sa jëf yu baax yi li ñuy jël lu tolloog li nga tooñoon nit ki ñu jox ko su demee ba nga xamante ne sa jëf yu baax yi jeex na ñu jël li nga xamante ne nii seen ñaawteef la ñoom lu tolloog li nga leen doon tooñ ñu la koy sëf moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci beneen xadis ne ku perte dëgg ci suma xeet mooy ki nga xamante ne ñëw na yawmal qiyaama indi ay julli ak ay koor ak ay jëf yu baax yu ko mënoon dugal aljanna mu dem bay dugal aljanna fekk tooñoon na kee lekkoon na alalu kee jëwoon na kee rambaajoon na kee defoon na kii leema ñoom ñëpp ñu wër ko ku nekk di ko fayee ko aqam ñu jël kooram yeeg julleem yeeg yëpp jox ko ñooñu ba mu jeexal amatul dara ñuy jël seen mbonteef di ko sëf su demee ba nga xamante ne nii daanaka desatul lu dul ay mbonteef yi jël ko moom ak loolu yëpp sànni ko ci biir safara mu ne kooku mooy ki nga xamante ne nii ku perte la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di waxaat ci mbiru suuf mu ne képp koo xamante ne nii jël na suuf wala aq nit loo xamante ne mu ngi tolloog bant keroog yawmal xiyaama dina nekk loo xamante ne mooy tax mu dugg safara mu nekk loo xamante ne benn saxaaba daf ko laaj mu ne ko même su nekkee sax mbir bu ndaw yooyu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne ko même su nekkee bant araak bant bu ndaw mu joxoñ ko même su nekkee bant bii bu doy nii ci ab bant ba borom bi subhaanahu wa taala dina ko dugal safara ci ngir loolu mu nekk loo xamante ne mbokk yi war nañ ci bàyyi xel bu baax a baax te di ci muslu di ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu soriñ ñu lépp loo xamante ne tooñ la ndax yonent bi mu ngi naan na ngeen muslu ci ñeent yi wala ci juróom yi bu si njëkk na ngeen muslu taawazu min al faqr na ngeen muslu ci ñàkk na ngeen muslu encore ci néewle lu nekk néewle ci lu nekk na loo xamante ne nii ci am loo ci néewle lu nekk day nekk musiba ngeen muslu encore ci toroxtaane ak doyadi ngeen muslu di tooñ wala ñu leen di tooñ yii ni na ngeen koy muslu na ngeen bëri di muslu ci yii nii mu nekk loo xamante ne Seydina Ali doon na wax ne yawmul mazlum ala zalim ashad min yawmi zalim ala al mazlum mu ne jour bi nga xamante ne ñu ngi lay tooñ nu mu lay méttee wallahi na nga xam ne keroog yawmal qiyaama ki nga xamante ne moo la doon tooñ méttit bu muy am mooy gën a tar fuuf yow méttit bi nga xamante ne yaa ngi ko doon yëg bu mu lay tooñ mu nekk loo xamante ne nii lu ñu war a bàyyi xel la mbokk yi suñu xoolee daanaka problème boo gis mu am ci ab kër wala ci ab koñ wala ci ab dëkk wala ci ab réew lu bëri lu ko indi mooy tooñ lépp loo xamante ne ni gis nga mu gént moo xam kër la moo xam dëkkuwaay la moo xam ab réew na nga xamante ne ni dara tegu leen ko loolul tooñ bi nga xamante ne ni moo fa nekk moom la borom bi subhaanahu wa taala di wax ne wa tilka al qura ahlaknaahum lamma zalamu mu ne réew ya alagoon nañ leen bi nga xamante ne nii tooñ nañ nga demee ba nga xamante ne wóolu nga sa bopp yaakaar ne kenn mënulu do dara kenn ëpp la doole ci àdduna bi ngay noggatu ku la neex di rey ñu la neex di jël alal ku la neex xamal ne boobu nga rey sa bopp boobu nga rey sa réew boobu nga rey sa askan ak ñi nga xamante ne ni ñoo ànd ak yow ci loolu moom la yàlla di wax ne wala tarkanu ila allazina zalamu fatakmassakumun naar bu leen ànd ak tooñkat ndax sooy ànd ak tooñkat lépp lu ko dal ci mbiru mbugal ci mbiru safara yow dina la laalaale du la moy moo tax ibnu abbas mu ngi naan aaya boobu de man de gis naa ko
man de fekk naa aaye bu yàlla di wax ne kër goo gis mu gàddaay wala dëkk boo gis mu dem ba nga xamante ne ni kenn dëkkatu fa dëkk boo gis nga xamante ne mu ngi woon ci bànneex mujju nekk ci loo xamante ne ay jëfe-jëfe la lu ko waral mooy tooñ ndax yàlla mu ngi wax ci suratu namli fa tilka buyutuhum xaawiyatan bima zalamu inna fi zalika la ayatan li qawmin yaalamuun mu ne seen kër yooyu lu ko ràppal lu ko géntal nekkul dara lu du tooñ yoo xamante ne mu ngi doon am ca kër ya loolu nekk na ay kéemtaan ci képp koo xamante ne xam na di settantal di xalaat moo tax cheikhul islam ibnu taymiya di wax ne anna allaha yansuru dawlata al aadila walaw kaanat kaafira wala yansuru dawlata zalima walaw kaanat mu'mina mu ne borom bi subhanahu wa taala dina dimbale ab réew boo xamante ne ni réew bu maandu la même su nekkee réewu yéeféer la yàlla dina leen jàppale may leen développement may leen sécurité may leen lépp te loolu lu leen ko defal mooy maandute bi nga xamante ne moo am foofu mu ne yàlla du dimbale ab réew boo xam ne tooñkat la même su nekkee ñu ko dëkkee ay jullit lañ yàlla du dimbale réew moomu mu nekk loo xamante ne nii suñ ko xalaatee rek dañuy xam ne lépp loo gis mu baax ci réew yi lu ko baaxal mooy maandute ak tooñ yi nga xamante ne dëj na ci béréb yooyu lépp luy dundal réew mooy maandute lépp luy tax nit ñi am jàmm mën a dund ci jàmm du dara lu dul maandute moo tax benn gouverneur ci gouverneur u Omar bun Abdul Aziz yi xamante ne am na fu mu ko nommé woon dafa jékki-jékki woon fu mu ko nommé woon mu nekkoon fa gouverneur mu tàmbale am jafe-jafe foofu mu bind ko leetar di ko sàkku ndimbal pour mu may leen lu ñu alal joo xamante ne dañu ci mën a jëfandikoo pour dindi jafe-jafe yi yu askan bi di dund foofu mu ne ko déedéet loolu jaru ko mu ne delloo si waatal maandu ci dëkk ba lu indi jafe-jafe yooyu mooy ñàkk maandu mais soo leen bëggee defar seen dëkk boobu defar leen ko ci maandu cooñ ñi nga xamante ne moom ngeen doon tooñ ñi nga xamante ne ñoom ngeen jiite soo leen ko dindee rek yàlla dina nekk koo xamante ne ni dina leen indil ab naataange kon tooñ rek moo leen teg loolu mu nekk loo xamante ne ni mbokk yi nañ ci bàyyi xel dëkk boo xamante ne nii dañuy atte woo dëgg di doxal dëgg ñëpp yem ci loi bi da ngay gis dëkk boobu day am naataange day am sécurité day am li nga xamante ne nii encore mooy développement mais su nekkee dëkk boo xamante ne nii tooñante la wala nga wóolu sa bopp yaakaar ne yow amul kenn ko na munal dara borom bi subhanahu wa taala ni nga ëppee doole ñi ngay tooñ xamal ne noonu la ëppee doole te ni ngay jekkoo ñi nga xamante ne ñoom ngay tooñ xamal ne borom bi subhanahu wa taala moo la gën a jekko fuuf ci ñoonu moo tax Abu Darda doon na wax ne iyyaka wa dam'at al yatim wa da'wat al mazlum fa innaha tasri bil layli wan naasu niya maa ngi lay moytandikoloo ronkañu ab jirim nga tooñ koo xamante ne ab jirim la ba muy jooy ci néewal doole bi nga ko néewal doole wala aqam bi nga jël wala ki nga xamante ne nii ko ëpp doole la tooñ ko ba mu ñaanal la maa ngi lay moytandikoloo ñaari ndax ñaari guddi day dox dem ci borom bi subhanahu wa taala te nit ñaa ngi nelaw moo tax boykat bi di wax ne la taslimanna ida ma kunta muqtadiran fa zulmu tarjiu uqbahu ila nadam tanaamu aynaaka walmazlumu muntazir yad'u alayka wa aynu llahi lam tanani moo di ne bul tooñ su nekkee yàlla dalaa may kattan ndax tooñ chaque jour day delluwaat ci boromam dafa mel ni ab bal boo xamante ne da nga ko jël rek dóor ko ci miir day delluwaat ci yow mu ne tooñ noonu la mel moo tax benn borom xam-xam mu ne tooñ suy dem ci kaw asamaan dafay mel ni xalu safara ferñeent mais suy wàccaat ci boromam dafay mel ni ab bomb mu nekk loo xamante ne ni mu ngi lay wax ne tooñ day delluwaat ci boromam di la wax ne yenn saay di nga tooñ sa xel dal lool ba ngay nelaw mel ni dafoo dara te ki nga tooñ nelawul mu ngi jooy di ñaan borom bi subhanahu wa taala mu ne te yàlla moom nelawul ko ne moytul loolu mu nekk loo xamante ne ni mbokk yi suñu nekkee ci jamono joo xamante ni dañuy gis ne daanaka tooñ def ci fees dell ci adduna bi moo tax foo laal rek ak foo xool da ngay gis ne ñi ñëpp a ngi ci musiba te amul dara lu ko waral lu dul ñu ëpp doole ñi dañoo wane seen doole ci ñi nga xamante ne nii dañoo néew doole te xooluñu ci li nga xamante ni yoon la wala leneen mais nu ñu mën a amee même su ñeneen ñi di dee ñoom xooluñu loolu di ñaan borom bi subhanahu wa taala moom mi nga xamante ne mooy defar mooy musal yàlla ñu yàlla musal ci tooñ yàlla ñu yàlla musal ci tooñ yàlla yàlla musal ci lépp loo xamante ni dafa laale tooñ ak kuy tooñ yàlla am na loolu te mën na ko yàlla ñu ko yàlla defal aqulu ma tasma'una wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim alhamdulillahi rabbil alamin وأصلي وأسلم على أشرف المرسلين
سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا وبعد mbokki ginnaaw bu ñu santaate borom bi subhanahu wa ta'ala julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mbokk yi tey suñu seetloo settantal adduna bii nga xamante ne nii ñu ngi fiy dund mu nekk loo xamante ni rawatina jamono ji ñu toll mu ngi fees dell ci ay guerre yoo xamante ne ni ay nit yu gis ne ñoom am nañ doole am nañ matuwaay gis ne kenn warul am lu ñu am kenn warul man lu ñu man képp koo xamante ne gis nañ nga ci am ay jéem-jéem lu mu tuuti tuuti ñu ñëw faagaagal la faagaagal sa askan pour rek na nga dellu ginnaaw ñu nga mun a topp seen ginnaaw mu nekk loo xamante ne nii tey lu ñu doon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon wax ne li nga xamante ne nii mooy xeex diggante dëgg ak caaxaan du mus a jeex lu dul yawmal xiyaama loolu nekk ab taxawaay boo xamante ne nii bëggoon nañ ci taxaw ci guerre bi nga xamante ne moo am suñu diggante yenn mbokk yi te mooy Iran fee ak ci ñeneen noon yi nga xamante ne nii tey ñooy Amérique ak Israël ku nekk su ko seetloo xoolaat ko te du déglu te du settantal li nga xamante ne ni guerre bi amul dara loo xamante ne ni moo ko waral lu dul ne l'islam bu nekk ci ñoom ñu gis ne ñii suñ leen bàyyee ak seeni sago dinañ màgg dinañ am lépp loo xamante ne ni kuy am doole ci adduna bi di nga ko am te su boobaa dinañ bañ li nga xamante ne nii war nañ ko bañ mooy loo xamante ne nii moo tax ñaari réew yi ñuy wax Israël ak yi ñuy wax Amérique nga xamante ne ni bokk na ci ñu ëpp matuwaay ci monde bi ñu daal di sot suñu ay mbokk dal seen kaw ci loo xamante ni nii teguñu ko fenn lu dul ne xeexul islam xeex l'islam ak noonu ak nitu l'islam lépp nag suñu delluwaatoon ci l'islam nu ñu borom bi subhanahu wa taala waxee wan nañu ñun jullit ñi kese ñooy mbokk waruñu bokk ak keneen waruñu dimbalante keneen waruñu jàppalante keneen ku dul suñu mbokk ci loo xamante ni nii am nañ ko wala ñoom yor nañ ko mais suñu demee ba nga xamante ne ni am na lu ñu mën a wëri ci ñeneen ñi loo xamante ne nii du nekk relation boo xam ne dañ ci loru ñàkk suñ ngor wala suñ diine loolu daganal nañ ko mais su nekkee loolu da ciy am rek nekk na loo xamante ne nii lislaam tere nañu ko tey suñu xoolee daanaka Moyen-Orient nu mu bindoo Sharqul Awsat nga xamante ne ay jullit kese ko dëkk Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba ko yàlla yónnee lépp lu fa nekkoon ci ay juif ak ay chrétien yëpp mu génnee leen ba ñu génn foofu yëpp mu des ay jullit kese mu leen fexe leen ba ñii bu ñu fi duggaat ndax suñ fi duggaatee da ngeen am problème loolu nekk loo xamante ne nii buñ leen bàyyee xajal leen loolu moo ñu jural li nga xamante ne nii mooy problème bii ni te ñun suñ diine dafa am lu mu ñu sant moo di ne ñun ñëpp ay mbokk lañ te nit ñi wala jullit ñi dañoo war a nekk comme benn yaram lépp loo xam ne métti na ci kenn ki dafa war a métti ci ñeneen ñëpp dañ ko war a yëg ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañuy wax ne al muslimu axul muslim laa yaslimuhu wala yaxzuluhu jullit ay mbokkam waru ko joxe soo ko mënee dimbale mu daw làqu ci yow waroo ko jébbale te soo ko mënee dimbale encore gis ñu koy toroxal waroo ko seetaan kon ñun lii suñ ko gisee rek dañuy xam ne ñun ay nit lañ yoo xamante ne nii ci njàngatu lislaam rek la ñu mën a dellu yàlla may ñu doole ak kattan bi nga xamante ne amoon nañ ko démb comme ni ko Seydina Omar waxee ne nahnu qawmun a'azzana allahu bil islam fa in ibtaghayna al izzata fi ghayrihi azallana allah ñun ay nit lañ yoo xamante ne yàlla dafa ñu teralee li nga xamante ne mooy lislaam suñu sàkkoo teraanga ci leneen lu bokkut ak lislaam rek da ngay gis ne yàlla dafa ñuy doyadal te loolu mooy li nga xamante ne nii essa yi mën nañ wax ne moo gën a dal jullit ñi te yàlla di ñu wax ne di ngeen fekk seen noon bu gën a bon yéen jullit ñi mooy juif yi ak ñi nga xamante ne nii gëmuñu yàlla bokkaalekat bi comme ni mu ko waxee la tajidanna ashadda annaasi adawa lillazina amanu al yahud wallazina ashraku mu nekk loo xamante ne nii mbokk yi war nañ ci bàyyi xel suñu xoolee tey suñ mbokk yi nekk ci Palestine semaine bii passé nga xamante ne nii Assemblée nationale bu Knesset bu nekk Israël ñi nga xamante ne nii ay prisonniers lañu nekk ci biir kaso yi ëpp nañ 10 000 personnes lan la ñuy jël comme ndogal moo di ne ñu nekk ci prison bi léegi Israël daga nañ nañu rey leen ñoom ñëpp
loolu nekk loo xamante ni lu rëy la lu tiis la te monde l'islam fi mu ne nii doo ci dégg kenn ko ci wax ay mbokk jullit ñoo xamante ne ni ëpp nañ 10 000 personnes ñu génnee leen seen réew seen suuf seen kër ñëw tëj leen ci kaso yi ba léegi nii jël nañ benn décret boo xamante ne ni daganal nañ ñu rendi leen ñoom ñëpp ba pare Israël ñu def ko feet di naan sàngara di ko bégee mu nekk loo xamante ne doo dégg kenn koo xamante ne méttil na ko mu nekk loo xamante ne suñu xoolee yenent bi sallallahu alayhi wa sallam ak suñ diine lu mu ñu jàngal yenent bi bu muy am 20 ans jëm 25 ans mu ne fekkee woon na Makka benn coalition boo xamante ne dañ ko defoon pour dimbale ku tooñ ndax dafa amoon ku ñëw Makka ñu tooñ ko xamul fan lay dem pour sàkku ndimbal ci moom loolu ñenn ci waa Makka am ci ab yëg-yëg ba ñu formé benn coalition boo xamante ne ni ñu bëri dañoo daje woon ci kër benn kilifa bu ñu naan Abdullah ibn Jud'an yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na kër bu mu ciy dem mu ngi ànd ak ay nijaayam ay baay taxam nee na musuma fekkee coalition bu mel noonu bu ma gën a bëgg noonu te ku ma ko woo bu mel noonu ku ma ci woo ci l'islam dinaa ko wuyu si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mus nañ toog Makka benn waay ñëw jaayanteeg Abu Jahlin yéex ko fay xaalis di ko dawloo mu ñëw ci waa Makka fekk ñoom ñëpp fu ñu toog mu ne ana kan moo may dimbale ci Abu Jahlin nga xamante ne mu ngi yor suma xaalis ba pare joxuma ko te man yàgg naa fi te dama bëgg a ñibbi ñëpp joxoñ ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu wokkante joxoñ ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu dem ba ci yonent bi wax ko keroog yonent bi dafa mer ànd ak tàngoor boo xamante ne nii ànd ak moom ba kër Abu Jahlin bu mu fuggee Abu Jahlin ba Abu Jahlin tëll gis ko ak meraayam ak changement am mu ne ko lan la mu ne ko kii laa bu nga jox ko àqam léegi mu ne ko muñal ma tuuti rek ma génn jox ko lu ma ko yoreel noonu la jëlee li nga xamante ni moom la moomoon mu jël ko suñu xoolee problème bu njëkk am Médina nga xamante ne ni juif yi ak jullit ñi bu ñu fa nekkee dañoo tegoon benn constitution boo xamante ne charte réew bu leen teral boo xamante ni moo teral seen dundinin ba benn jigéen jullit di dem marché ba romb juif yi fu ñu toog daanaka ñu ñàkkee ko kersa jël ay yërëm di ko ree di ko gàcceel benn jullit gis ko mu naqari ko mu ñëw di ko sotal ñu jàpp kooku dóor ko ba mu dee loolu waraloon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam génnee ñoom ñëpp mu génne leen Medina te mooy Banu Qaynuqa loolu nekk loo xamante ne ni yonent bi mënoon na muñ lépp bu mu des li nga xamante ne tooñ la ñu xool ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na keneen koo xamante ne nii bu mu amee contrat bu mu amee jaayante bu mu amoon ñi nga xamante ne ñoo nekkoon Makka am ñi nga xamante ne ñoo féeteeg Makka am ñoo xamante dañoo féeteeg moom te képp ku féetee Makka waru ko laal Makka tamit warul laal képp ku bootu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba ñu bootu woon ci Makka am ñoo xamante ne dañoo jàpp ñu bootu woon ci yonent bi am ñuñ ci rey ci ñu bëree bëri ba ñooñu ñëw kalaame leen yonent bi wax ko loolu moo waral fatu Makka mu nekk loo xamante ne nii ñun suñu démb musuñu seetaan lu mel noonu ñu xool ne benn jigéen boo xamante ne ñu ngi ko gàcceloon fi nga xamante ne tey mun nañu wax ne mooy Amouriya mu ngi nekk Turquie tey te président xalifa l'islam mu ngi nekkoon instant yooyu Cham bu mu déggee kàddu gi mu ne jigéen boobu bu ñu koy toroxal am ko nettali dafa yuuxu sàkku ci moom ndimbal dafa ne ko wallahi la béyka dinaa la wuyu si ci noonu la formé ñaari armée benn bi moom ci boppam moo ko jiital boppam dafa génn ci guerre beneen bi mu jiital ko ki nga xamante ne nii kenn la ci champion mi ñu dem ba yàlla may leen ñu déminer noonu yi nga xamante ne ñoo doon toroxal jullit ñi foofu ba toroxal jigéen boobu ba ki nga xamante ne moo gàcceloon jigéen bi di ko kii loolu mu jàpp ko mu nekk loo xamante ne nii nekk na mbir boo xamante ne l'islam musi si seetaan tey nag suñu demee ba yegg foo xamante ne nii tey mun nañ jàpp suñu ay mbokk di leen rey lu leen neexee ñun ñu mën a seetaan yaakaar ne suñu yoon nekku ci wala ñoo xamante dañoo nekk ci ay kaso ñu tëj leen ba si kanam atte leen ñoom ñëpp rey te monde l'islam yëpp toog mën a seetaan loolu suñu delluwaate suñu histoire dañuy xam ne ñun ñoo dellu ginnaaw mais du jullit melul nii ndax yëg-yëg bi nga xamante ne nii ñoom ñu ngi koy am yow sa wàllu bopp da ngay xool sa bopp su nekkoon yaa nekk ci situation yi wala sa mbokk nekk ci ndax soo xoolee tey dugg ci internet bi da ngay gis ñooñu seen mbokk amul fu ñu dul joytu amul lu ñu dul wax amul lu ñu dul soññi pour jullit ñëpp ànd mànkoo bokk nekk benn kaddu nekk benn force pour mun a défendre seen bopp tey ci lii nga xamante ni mooy tooñ bu fës bi ci adduna bi di ñaan borom bi subhanahu wa taala moom mi nga xamante ni mooy bennal yàlla delloo si waat bennoo jullit ñi delloo si waat defaraat seen ngëm defaraat li nga xamante ni mooy seen kattan mooy seen doole ba nga xamante ne dina nekk benn ci képp koo xamante ne da nga leen jublu si loolu yàlla am na ko te mën na ko yàlla ñu ko yàlla defal allahumma rabbana atina fi dunya hasana
وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها فأنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها، فنعم المولى ونعم النصير. اللهم اجعل السنغال بلدا آمنا مطمئنا سخاء ورخاء، وسائر بلاد المسلمين يا رب العالمين. اللهم أعد علينا وحدتنا، اللهم أعد وحدة المسلمين، أعد التناصر والتلاحم والتآزر فيما بيننا. اللهم اجعل كلمتنا واحدة على من سوانا، واجعل قوتنا مجتمعة على من سوانا، يا قوي يا عزيز يا من هو على كل شيء قدير. وصل اللهم وسلم على حبيبك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا